aywa maqaama bu njëkk bi mu wax ni Sanaa la mu wax ni xaddasa soloona mooy nettali na alxaaris ibn Hammaam xaal ma ne la maxtaatu ba ma toogee ba dëgër fan laa toogoon xaaribal ixtiraabi ci joggaraytu mu ranke joggare mooy boo dee war naaru góor fa ngay toog waxin la wa an at ni daal di may soril almatrabatu ñàkk gi ma ñàkk moo ma soril anil atrabi samay moroom mënatuma dëkk ak ñoom booba tawaxat bii la ma sànnee tawaihu zamane way sànni waate jamono ila sanaa il yaman ma dem ci sanaa bu yaman mooy capitalu yaman fa daxaltuhaa ma dugg dëkk ba xaawiyalu faadi da aji widdi ji gafaka sama saak dara nekku ci baadiyel infaadi mais aji feñ ji ak fëggatu lamb poos yeeg ndax fekk ma ci weccit wala dara laa am li ko waaye gis naa ne awma bul xatan benn yóbbal wala ajidu fekkuma fii jiraabi ci sama gafaka bi mu da xatan benn tibu mu raaki bu ma mën a lekk fa tafixtama commencé ajubu di bëtt turaxatiha mbeddam ye mbedd sanaa misalal hë imi comme ku gëlëm xamoo foo jëm wa ajulu may wëndeelu fii xawmaatiha ci quartier ye jawalanal xaa imi comme wëndeelu aji biiw kuy biiw amagoo faw dal wa arudu may sakku fii masaarihi lamahaati ci sama jaarukaayu gendeeku bu may xool fa may jaar pour xool wa masaayihi xadwaati ak sama demukaayu xëy bu ma xëyee fan laay dem maa ngi xool wa rawxaati ak sama ngont bu ma gontee di dem fan laay dem maa ngi xool lan laa doon xool kariman waaju tabe waaju baax boo xam ne oxliqu lahu danaa ko yullil diibaa jëti sama deru kanam luy loolu mooy wa aboohu ilay mu tuddal ko bi xaajiti sama aajo ndax mu fajal ma ko aw adiban wala may xool borom xam-xam boo xam ni te faraju dana dindi ru'yatuhu gis ba ma ko gis rek dina dindi xumati sama njàqare ndeysaan borom xam-xam da lay dëfal wa tur wi nga xam ne day nandal riwaayatuhu nettileem xoliti sama mar gi ma maroon ci xam-xam may doyal sëkk xatta addet nii ba yóbbu ma wala neexee nga ni xatta addet nii ba yóbbu ma wa hadini daal may gindi aussi kan moo ma yóbbu xaatimatul ataaf mujj wër ga ma mujj wër wala neexee nga ne wa hadini daal may gindi aussi lan moo ma gindi wala neexee nga ne fatihatul ataaf caabi ñeewante yàlla moo ma gindi ilaa naadit ma dem ci benn grand place boo xam ni rahiban grand place bu yaatu la muxtawin ma nga laq ala zihamin buuxloo ay nit wa nahibin ak i jooy foo la ci ma dugg xaabatal jam'i fa mbooloo ma gën a dëlle li asbura ngir naa testé majlabata dam'i ñoddi ko ronxoñ yi lan mooy sabab bi fa raaytu ma daal di gis fii buhratal xalqati ci digg géew ba sax san benn waay saxtal xilxati ku sew bind alayhi ma nga sol uhbatu siyaaxati yérey tourisme wala xoo mi nga amee rannatu niyaaxati neex baatu sar xolle baat bi nangu na waxu moom yet baxu ma ngee kaste al asjaa sajo yi baat yu nuró yi bi jawahiri lafzihi ci wurusu kàddoom ga waxin la wa yaqra'u ma ngay fëgg al asma an nopp yi bi zawajiri waxzihi ci way jajjey waaram yi ma ngi dugg ci bopp gaa yi waxat ahaatat bihi fekk peeg na ko côté bu ne axlaatu zumar way jaxasoy mbooloo itini yu bari yu bokkul ihaatatal hëlati comme xon ni muy wëre bil xamari weer wi bu leeree wala ak maami faccit mooy këmboot ni muy wëre bi samari meññent noonu la ko gaa yi wëre fa dalaftuma dukkat ilihi jëm ci moom lu tax li axte bi sa ngir naa niitu min fawaidi ci njariñu ya muy joxe wa altaxita ma mën a capté ba'da faraidihi lenn ci xam-xam yu raar ya muy sànni fa sami'tuhu ma dégg ko yàqul muy wax xina xab ba nga xamee ne ñukku na daw na fii majaalihi ci géewam ba wa hëdër daal di yëkkatiku saqaasixu irtijaalihi bollaxi oraalom ya oraalom ma ngay wax sanga xol kayit sexatu bollax mbott moo koy am bu dee sam ak gilem bu dee bëmb seen baat yi gom fole mu abal ko doomu aadama ma dégg mën a ayyuha saadur yow mi nga xam ne dangaa gëlëm fii xolawaay ci ak jégg dayoom xamatoo foo jëm a saadul yow mi aji yoor ba muy sëmbartal di buubu loo yoor saw ba ko yàlla ihim balaa ni daagoom di tiitaroo al jaami yi kiy aji mamm fii jahalati ci ay nitee di al jaani hu koy aji jàng bëgg a dem teeri ilaa xuzax bilaati ci ay caaxaanam comme bateau ilaa ma may ba kañ tastamiru ngay continuer allah xëy sa daf-daflu gi wa tastamri u ngay neexlu mara baxik sa càmmukaayu mbewti gi
wa xataama ba kañ te tanaa ngay dem ba sës fii zahwika ci sa tiitaru gi wala tantahi nanguwuloo arrêté an lahwika sa noos gi te baar si yaa ngi leewaatoog bi maasiyat gi sa moy gi ngay moy ci ngay leewaatoog maalika naasiyat ki moom sa càmbar ga fu ko neex mu jëmale mooy yàlla ngay leewaatoog moom wa tajitaru nga ñeme bi xobxi siratika ngir sa bonu jikko tax nga ñeme ala alimi sariratika ki xam sa mbóot lépp te mooy yàlla wata tawara yaa ngi nëbbatu an xaribi ki la jege lool wa ant fekk yow bi mar a raxibi ki yaa ngi ci gisukaayu ki lay fuglu foofa nga nekk di ko nëbbatu wa tastaxfi yaa ngi nëbbu men mam loo ki liñ la moom loo nëbbu say xéewal na amoo dara wa ma tax fa waaye du nëbbu xaafiyat dara luy nëbbu ala maliki ka ca kala ko moom loo mooy yàlla attasunta ngaa jortu an ni sa tan foog dana la jariñ xaalu ko sa situation bu neex bi isa ana bis bu jotee irtihaalu ko sa laxas jëm barzaq aw yoon xësëg wal dana la xatili maalu ko sa alal ju bari ji xiina toobi xooke karo bam lay alag amaalu ko sa jëf yu bon yi aw yox nii an ko wal dana la jariñ nadabu ko sa rëccu isa zalat bu tarxiisi xadamu ko sa ndëggu ca siraat aw yaatifu alayka wal dana la yërëm maxsaru ko sa mbooloo yow ma yadmu ka bis ba mu lay tàppe maxsaru ko sa pang ñu dajaleel yaa ñëpp xëllante xëjte yow la teewoon nga jaar mahajata ihtidaa ika sa yoonu njub wa ajalta nga gaawe muaalajata daa ika faj sa jàngoro ji wa falta nga felle damm sabaata ictidaa ika sa ñaw kay jalgati wa qadaxta lu teewoon nga dóor nafsaka sa bakkan fii moom sa bakkan akbaru aada ike mooy ki gën a màgg ci say noon amal ximaamu xanaa du yow dee mi aadu ka mooy sa randiw fa ma idaadu ko lan mooy sa préparation wa bil masi bi nekk na ci bejjaaw inzaaru ko sa avertissement xub fa ma izaaru ko luy sa ngant fii la di nekk na ci bàmmeel ma xiilu ko sa yendukaay fa ma xiilu ko lan mooy sa wax bu boobaa wa ilallahi ci yàlla la jëm masiru ko sa mujj fa man nasiru ko an kan mooy ki lay dimbale yow taalama ay xazake yàgg na laa yee addëhru jamono fata naa aste nga gëmmentulu wa jazabaka yàgg na laa ñoddi alwaxsu waaru pour nga waaru fata xaas nga dërlu comme xar bu ñuy omat wata jallat laka yàgg na laa feeñu al ibru ay waaraate fata amayta nga gumbalu nangoo ko gis loo jara waaroo wa xas-xas yàgg naa leer lakk ci sa bopp alxaqu dëgg gi fata maarayte nga werante lu wa askar ka yàgg na la fàttali almawtu dee fata naasete nga fàttelu wa am ka naka yàgg na la jàppandi antu waasi nga dimbale waatee fu ma asaytu ma su dimbale kenn yow toujours yaa ngi préféré yaa ngi gënal falsan xaalis boo xam ni tuuxi da nga ko koppar foore denc ko ala zikrin gënal tur yàlla boo xam ni taxi mënoon nga ko fonk de wa taxtaaru yaa ngi tànn xasaran étage boo xam ni tuuli yaa ngi ko yëkkati muy kawe rek ala birin gënal yiw boo xam ni tuuli mënoon nga ko méngale mu toog di la xaar wa tarxab yaa ngi sib jëppi an hëdin sëriñ boo xam ni tas tax di mënoon nga gindee ko ci moom pourtant ila zadin nga jëm ci ay yóbbal yoo xam ni tas tax di da nga ko may ci xewe rek ñu di la tagge watu xal bi yow yaa ngi ëppal doole xubba saw bin sopp yëre yoo xam ni tas taxiixi da nga ko bëgg ci sa xol lool gëme woo ko ala sawabin gën a la yool boo xam ni tas tarixi mën nga ko jënd yàlla day jënd de boo ko jaay mu jënd yawaqitu salaatu way selli may ñu indil di la jóoral nga ni dañ maa fonk ñu di la indi ay may yu seer alaxu moo gën a aju bi xal bi ki sa xol men mawaqiti salaati ci lijjanti heure julli yi wa moo xaalaatu sadoxaat teengalante can yi ngay joxe alal ji bari ñu ne moom may ndaw si lee asaru moo gën a tànnu moo la gën a indek fi yow min mo waalati sadoxaat ci méngal ay sarax ñi seet ñoo mën a dimbale nga dimbale leen wa sixaaful alwaani bu la neexee aussi wa suhuful alwaani nee na magazine yi nga xam ne dañ ko coloré def ci ay politique ay sport asha moo ëpp gu iléegi ci yow min sahaiful adiyaani ci jàng téere diine yi
wa du'abatul aqran mborante maski ñi wax rek ngay ree ana sulak mo la gëna mëna wéttilé min tilawatul qur'an ci wét jang alquran tamur yow yaangi déglé bil orfi lu baax wa tant hi nga xoti himahu kera ngay lu baax wa tahmi yaangi téré ani nugru lu bon wala tatahamahu ta moytu woloko watu zahzihu yaangi sorolo nit ñi ani zulmina bu kan togn sama tax zaw top yow nga ci dugg toujours yaangi togn wata sanga ragal anas nit ñi fek wallahu yalla haq mo gëna na yey an tax sax nga ragal ko sama ansal top mo way mom waji mu ne tabban taskare li talibi dunya ñen ki sakku adina sana ko xamne lemna insibabu ak yadam ilayha jëm ci adina ma yastafiqu ko xani nangul ximuliku gharaman ngir ciofel gumu am biha ci aduna wa farta sababatin ak jégg dayok ciofel ci aduna waye walaw dara bu xamone la ka faahu dana ko doy subabatun tuuti ndox bu dess ci mbalka muy xot xot mima yorom ci la muy sakku te lewul sama inna top waji nak bu agge fi labada dalalna ajajatuhu coowam wa ghayda mu ngisal mujajatuhu yabitam waxin la wax dañ ko yabbi wa'tal mu daldi gaddu sak watahu mbusam ba wata abata mu bok hirawatuhu yatam wa legi nak falama ranat ba xam leena jak xol al jama'atu mbolo ma ila tahaffuzihi jëm ci waccayam wa wara ñu ne ñu gis ñom mbolo mi te ëhbu préparation limu zayalatu markazi ngir tekkal ko palaasam ba add xale la dugale kulun kenn ku nekk minhum ci mbolo ma yadaho loxom fi jaybihi kenn ku ci sa poos bopam fa af'ama lahu mu fesalal ko sajlan lu tolni ab baat min saybihi ci ay mayam may ko lu bari wa qala kenn ku nekk ne ko isrif bo demé nga financer haza li ma la jox fi nafaqatik sa dépense kër aw farriq wala nga sedd ci ala rafaqatik say andon nit bu amé day seddaté fa qabilu mu nang ko minhum ci ñoom wax di aji dumo yu ngir karsa wan sana mo delu anhum joge ci ñoom musnen muy aji tag len ñi ñoo bax neena wa jaal mu commencé wadi di taggu man yu sayyuhu ñako don gunge man be tax sañte def yu sayyunahu mbolo la won man yu sayyuhu ñako don gunge li yafa ngir na neub ali ci mom muhyahu yonam bëgg ñu xam fan lay jaar wa yasarbu muy wëlbati man yadbahu ñako don top li kay yu jël pour ñu réré marbahu waccu kayam bëggul kenn xam fan la dal qala al haris min hamam neena man ma ci gëna sop man fattabi'tuhu ma dal koy top mu war yeen may aji neub anu ci mom ayana sama jakarlo ma ngi bañu jakarlo face à face waqafutu ma qayntu isruhu ay tankam min haythu la yarani fa xamne duma gis top tanki rek laqatu rek ci ngeer yi hatan tahaba mu ag ila magharati ci ben xunti lëm yu ngand yoy nek ci montagne yi fan saba mu ne saraax fi ha ci xunti ma ala ghararatin ci trompe moy lan au lieu que mu gess ndax nit ang koy top wala det deful lolu neena fa am haltu homa yexé ko man tam ray sama dir bo xamni xala warna summi na'lahi ñaari dalam wa khasal mu war raxas rijlihi ñaar tangam suma hujumtu alihi top ma bet ko man saraax du ko man tam waye buma duggé fo jito ma nga fek mu safene mi ngi tok ak tilmi sen ben ndonga bu ko don xaar ala qubzin nga timburu samizin bu tang wajjatin ak tef bay bu ndaw hanizin bu ñu wajji miswi ko waye haris neena man mburu mu tang mi ak tef bi ñu miswi jaxaluma lima jaxal moy wa qubalatuhum and ma gis mu nek sen kanam khabiyatu nabizin ben dam sanu sangara seung fa qultulahu man ko ya hasa dama tit ben ko ndax ay yakun ndax dafa nek zaka sawarat yoyé khabaraka di sa zahir bi ngay wane wa hasa li nga timni bu ko nante daganul makhbaraka di sa batin rek fa zafar mu yejjet zafar al khaysu ko yejjetu mboye moy ngelaw lu tang lu upp ngelaw jaas wa kada xawtoti yeta may sumu xotteku minal ghays ngir mer lu tax ma diko fekk fi wala yesal mu continuer yu xam la ko xulli betam ye ilay jëm ci man hatta qiftu bama ragal sax an yastuwa alayhi sanguma legi na falama an qabat bamu fayé naruhu safara meram wa tawara dal nebu waruhu tak meram ye an sadala way ci aran way bi mone man labistu solna al qamisata manto ñu ne serigne la
abqi may sàkku alxabisata muuraake mooy ñam bu neex muuraake Seydina Ousmane ibn Affan moo ko njëkk defaral yonent bi alayhi salaam defar ko mu neex lool lem suukar ak yam ca boole ak fariñ ak yëpp la ci boole mbuuroo yëpp yonent bi alayhi salaam ñam mu neex mu ne kan moo ma indil lii ñu ne ko Ousmane ibn Affan yonent bi talal loxo yi jëm asamaan ci kaw ne allahuma inna Ousmana yastardika farda anhu yow yàlla Ousmane ibn Affan mi ngi sàkku sa ngërëm de gis nga lu neex li ma defaral ni yàlla na ko gërëm yow yàlla Ousmane am na ngërëmu yàlla yàlla nañu yàlla defal ngërëmu yàlla nee na man may sàkku mu waraake wa ansibtuma samp c'est sama ans bi ñuy jàppe jën fii kulli si sotin ci bépp ngaaka ngan di jën yooyu wa sa yartuma daal di mujj def wax si sama waaraat yooyee boolatu ñuy ak yollu ngar fiir gu ñuy jàppe picc wala lëg wala rab bu mag riix nga xam dama ciy rëbbu alxanisa rab wu góor wal xanisat ak rab wu jigéen wa aljani dama poussé may arrière ba wéeru kan moo def loolu addahru jamono xataa walajtu ba ma dugg xalal lay si fekk gaynde isoo ca golam ba waaye nag maa ngi ko defee bi lot fi ixtiyaal yi ci sama sew pexe sama technique gu pexe ala ane nii na ngeen xam ne man nag la ma ragaluma sarfo doxalinu jamono de arab mooy wax ak jamono ci majaas wala nabadat yënguwul farisatun lii sama naw min hu ngir ragal jamono wala saraat bi tabaluma nafsun bakkan xarisatun bu bëgge tabaluma ala mawridin ci place boo xam ne yu dann si day tilimal irdi sama der déedéet demu fu may sàcce demu fu may defee lu bon am naa samay technique feem nag yu ma mën a def nag ba dund walaw an safata bu ma ànd woon addahru jamono fii hukmi ci ateem la ma mal kondu moom lo alxukma poir ëhla naqisati ñu wàññenti ñi nga xam ne seen xel matut ñorul nite wuñ dañoo waye di jamono yëkkate poir jox leen ñuy def li leen neex nee na bu jamono bu ma ànd woon di def loolu waaye arab moo waxe jamono ci majaas waaye ci xaqiqa xam ne ni yàllaay def moo tax bi mu waxee majaas kenn bind la ko bakkaar moom arab noonu moo tax mu wax ci majaas su ma xaali li topp mu ne ma ut na jegeel fukkul nga lekk yàpp bu neex nga ne ak mburu mu tàng yow da nga yow xam naa lii moom doo ko naan waaye kaay nga lekk we in sita bu la neexe it fa xum nga jóg waxul boo demee yaa xam waxal ne sëriñ bi doon gis naa ko muy def lee faltafatu xaaris nee na man damaa gestu ila tilmihi sëñ ca ndongam ba waxultu man ko asumtu alika ngal la waaye dama lay ñaan bi man ci buur bi nga xam ni tastadfiu da nga jañe bi ci moom al aza lor la tuxbira nii dama bëgg nga ma solo ma rek man sa kii mooy kan kii ba xaal mu ne ma haza kii boo ko xamul kii mooy Abu Zeydin asarooja mi ngi dëkk sarooj kii boo ko xamul sirajul xuraba yi mooy lampe étranger yi képp ku jaaxle ba ñëwee moo lay wax fi ngay teg sa tànk wa taajul udaba yi mooy ndëpp borom xam-xam yi bu daje woon tey te moom bokku ci mi ngi mel ni buur bu solul mbaxana fan saratu ma ñibbi min xay sa attid fu ma jóge woon waxaditu ma jeexal ala ajaba kéemaan mi ma raaytu ci li ma gis parce que lii ma gis nii fa la kéemaan yam